asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw juróomi fan ci ramadan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom benn ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. juróomi fan dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci gaaw bi rafetul. ñaanuk bis bi maa ngi muslu ci waati yàlla yu mat ya ci ayu lépp lu mu bind. a'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq a'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. xaddisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dogal aji woor maanaam ku jox ndogu aji woor am na lu toll ne kem yoolub aji woor ji te du wàññi dara ci ab yoolam. xaddis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man fattara saa'iman kaana lahu mislu ajri gayra annahu la yanqusu min ajri saa'imi shay'a rawahu at-Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtam na tàbbi 5h59 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñeent. tisbaar 13h43 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. takkusaan 16h43 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. timis 19h19 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. gee 20h30 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd 5h51 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. waxtu dog wi 19h19 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. jant bi dana fenk 7h14 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent di so 19h15. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin.